asalaamaaleykum dal leen jàmm seen si leen daraan techno di leen wéy di abonné aimé ak partager vidéo yi. tey nag astuce bi ma lay indil tey moom mooy naka ngay def ba créer sa compte Gmail. compte Gmail nag suñ ko waxee moom mooy compte bi nga xamante ne si moom moo lay permettre sa YouTube nga mën koo tijji pour di seetaan ay vidéo en même temps aussi sa compte Play Store di mën a télécharger ay application ak bu la neexee sa compte Gmail mën nga ci def say numéro ba nga xamante ne sa pièce bi nga xamante ne moom mooy sa pièce Orange wala Tigo wala pièce bu mën di doon numéro yi nekk nga transférer ko ci compte bi nga xam ne compte bi portable bépp boo ko tijji rek su boobaa rek numéro yi day ñëw. loolu leen bëgg a wan tey muy compte boo xamante ne képp ku yor appareil Android wala iPhone tamit forcément da nga ko war a tijji sa téléphone. avant loolu kéeku bés nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga bës abonné bës cloche de notification bi bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi merci. waaw bu fekkee da nga bëgg a créer sa compte Google moom mooy sa compte Gmail léegi bu fekkee da nga yor téléphone bu bees boo xamante ne si defagoo ci benn compte bu la neexee da nga ñëw ba ci Play Store bi boo ci duggee daf lay indil connexion léegi soo bësee connexion boo duggee ci Play Store bi lii la lay andil pour nga mën a créer sa compte. léegi nag bu fekkee dafa am compte bu ci nekk te nekkul sa compte nga bëgg a créer sa compte bopp li ngay def mooy da ngay dem ci sa Google mooy Google Chrome wala navigateur boo mën di am nga dugg ci biir Google ba nga bind créer un compte Gmail. léegi boo ok créer un compte Gmail dafa lay indil lii léegi nga def connexion. boo defee connexion comme léeg-léeg lay indil laat rek li mu lay indiloon foofu léegi bu fekkee da nga ko bind ci Google nangu laa indil comme li mu lay indiloon fee bi nga duggee ci compte Play Store bi. bu fekkee da ngaa dugg ci sa Google bind créer un compte Gmail indilu la ko am na option bu gën a gaaw da ngay dem ci sa paramètre boo demee ci sa paramètre bi léegi boo duggee ci paramètre da ngay wàcc ba gis bu fekkee Android ngay da ngay wàcc ba gis suñu bind utilisateur et compte wala fi mu bind compte kese am na portable yoo xam ne compte kese lay bind léegi nga dugg ci biir léegi boo ci duggee dana la génnee lii nii boo wàccee ba ci suuf da ngay gis fi mu bind acheter un compte bi léegi nga dugg ci biir léegi boo duggee dafa lay laaj yi yëpp ay option la pour nga tijji sa léegi da nga ñëw nga bës Google. léegi boo bësee Google brusquement day dugg ci fi ngay créer compte comme fi nga duggoon bi ngay ci compte Play Store bi li mu la indiloon moom la lay indilaat fii. léegi bu la indilee lii da ngay fekkee da nga bëgg créer compte da nga ñëw fi ñu bind créer un compte léegi nga ok foofu léegi mu indil la pour moi wala pour mon enfant. bu fekkee sa doom nga bëgg a tijjil léegi sa bopp nga bëgg a tijjil léegi nga def pour moi léegi da ngay def prénom ak nom par exemple prénom ma def Silla nom ma def Ndaanaan high tech acheter par exemple léegi ma def ci la Ndaanaan acheter high tech léegi après ma def suivant
léegi boo ñëwee fii da lay laaj jour yi mais nag jour yi nii am na solo trop ci kii bi ndax par exemple boo perdoon compte bi jour yi nii parfois bu la ko laajee nga mën a xam. par exemple nga def lu gën a yomb rek ma def première janvier 2000 léegi nga def genre soo ci ok da lay laaj 3 options homme femme non précisé léegi nga def homme bu dee homme la bu dee femme nga def femme après nga def suivant léegi boo defee lii dafa lay proposer nga si la ndaanaan acheter@gmail.com si la ndaanaan acheter si la léegi nga xool bi nga ciy def léegi boo choisir benn dafa lay laaj mot de passe nga def sa mot de passe mais mot de passe bi nag boo bëggee mu kii dañ ci def ay chiffres def ci ay majuscule def ci minuscule def ci ay signe léegi boo defee loolu ba foofu jàll dafa lay laaj nga def ci numéro téléphone mais numéro téléphone bi nag moom moo lay permettre boo ñàkkoon sa compte nga mën koo récupérer waat waaw ci numéro téléphone ci la lay envoyé code 6 chiffres bi nga xamante ni si mooy tax nga mën a récupérer sa compte léegi nga def ci sa numéro de téléphone par exemple léegi def naa sama numéro de téléphone léegi nga def suivant léegi mi ngi nii léegi dañ lay envoyé benn code ci compte bi code 6 chiffres après nga accepté léegi jeex na compte bi tijjeeku na léegi jeex na noonu nag la ñuy tijjee sa compte email képp koo xamante ni si la am nga téléphone Android bu bees wala iPhone bëgg a créer sa compte bopp noonu nag la ñuy créer compte c'est facile. J'espère que vidéo bi neex na leen boo leen di abonné di aimer ak di partager vidéo yi ngir ñu gën a am moo def vidéo yi jërë ngeen jëf jaajëf sama gaay jaajëf waay